فخور بإسلامي فمنه ارتويت أنا الظامي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ñuy seetaan ci Al-Huda TV suñu émission bi nga xam ne moom la ñu tuddee ganu Al-Huda ñu ciy faral di dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seet si fii ci daara ji tey nag professeur Youssoupha Ndiaye ngeen xam ko xelam màcc ci lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram yàlla defal ko si tawfiq tey nag mu ñëw seet si Al-Huda al oustaz Youssoupha Ndiaye ñu ngi lay dalal ci Al-Huda waaye di la dalal ci émission bi ñu tuddee ganu Al-Huda. kon nag alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabi ajmain di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy topp Al-Huda ci àdduna wërngal këpp fu ngeen mën a nekk rek tey wax dëgg yàlla di bég ci liggéey bu rafet bi ñuy amal vraiment ñu ngi leen di nuyu lislaam di ñaan borom bi subhaanahu wa taala tey waxtaan wi fekk leen ci jàmm waaye di jël nuyoo bi di la ko teg sa loxo ak di ko teg ci loxo ñëpp ñi nga xam ne ñoo séq Al-Huda di wax ni vraiment ñëw bi moom wax dëgg yàlla alhamdulilah niñ ko kiiwee daal sant nañ bu baax a baax ci am mbégte ci ñëw gis liggéey bi am mbégte lool ci ñëw gane leen daal. macha allah ñu xamal leen ne tamit suñu mbokk professeur Youssoupha Ndiaye dafa ubbi bërëb boo xam ne daf ci jàppalanteeg askan wi ci seen wàllu wér-gu-yaram xam-xam bi nga xam ne moom la am ci wàllu wér-gu-yaram mu ci partagé ak jullit ñëpp macha allah yàlla defal ko ci ay tawfiq mu tuddee ko regard 114 muy 114 suuraat yi nga xam ne moo nekk ci alquranul karim Cheikh Youssoupha jamono ji ñu toll ba sax lu yàgg dafa am aada boo xam ne nit ñi dañ ko aadawoo di def te aada bi nag li ci yéeme mooy neexut baaxut amul benn njëriñ te daanaka mu ngi xaw a tukkal àdduna dangay am sa weccet su ndaw dem ca jaayakaay ba nga jënd taal sa almet wala sa leneen loo jëfandikoo di muqi waaw loolu moom ci ñi nga jot a jëflanteel loolu moom dama ko bëgg a laaj ñi nga jot a jëflanteel ñoom ban neex-neex la ñu am daal ci tux lan moo ci neex daal ba tax nit ñi di ko def ak lan moo leen ci xiir daal ba nga xam ne kenn mënu koo tàqaleeg ñoom yenn saa sax dañ naan makruh la dañ koo sib loolu moom dinañ ci ñëw tey bu soobee yàlla ku bëgg a dégg dëgg di nga xam ne tux moom du makruh du lu ñu sib te war nañoo xam lan mooy lu ñu sib ndax sibkat buñ ko waxee day tekki lu xaraam wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyaan yàlla dafa bañ ci ñun ñu koy weddi yàlla kon du lu ñu sib waaye baatu karraha la wax bi ñëw si alkarahiya wa karraha ilaykumul kufra ak kàccoorte yàlla sibu ko daf koo bañ daf koo araamal mu ne wal fusuqa wala asyaan mooy yàlla ñun ñëpp xam nañ mooy yàlla baaxut daf koo xaraamal mais baatu alkarahiya la jëfandikoo moo tax boroom xam-xamu usul yi dañoo ne alkarahiyatu karahiyataan karahiya dafa am ñaari façon mooy lu ñu sib karahiyatu tanzih ak karahiyatu tahrim dafa am karaha boo xam ne lii dañ la ko soriloo soo juumee ba def ko nag bàkkaar du la ci fekk mais lépp loo xam ne lu ñu sib la boo ko taamoo di ko def saa su nekk loolu kon day mujj nekk lu xaraam am na karahiya boo xam ne tahrim la moom boobu moom mutlaqan dafa xaraam moo tax du luñ la wax ne lii dañ ko sib rek nga ne kon su ma neexee def déedéet maanaam boo koy def na nekk loo xam ne lu néew nga koy def loolu benn te lépp luñ ne dañ ko sibit war nga xool ban sib lañ ci jublu est-ce que sib bi nga xam ne dangay faqasalu def ko ñu ne loolu jéggal nañ la ko wala sib bi nga xam ne moom dafa xaraam mutlaqan waaye bu ñu bàyyee loolu teg fële lan nga jàpp ne mooy tax nit ñi daal topp tux mi rek war ko rek bañ ko wàcc dëgg la masha Allah alhamdulilah yaa oustaz li nga ubbee am na solo waaw waaye itam laaj bi am na solo su ko defee mbirum tux ñu koy wax tabaa
dafa jaaxal borom xam-xam yi àdduna bi. rawatina ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram. nga xam ne ñoom ñooy songoo léeg-léeg ak feebar yi ngir delloo leen gannaaw. ngir mën a indi nit ki ci dund gu mucc ayib. dafa am organisation bu ñuy wax OMS mooy organisation mondiale de la santé. ñooñu fu ñu toll. ñooñu jullit lañ. waaw ñoom vraiment mbootaay mu ëmb réew yu bari la. waaw ñooñu xanaa dañoo ne dañ ko sib wala. ñoom sibuñu ko sax mais ñoom dañuy saytu. yàqu-yàqam fan la toll ci àdduna. ak lan la mën a yàq. te nag dañuy estimer rek mais lu ñu wax rek xamal ni raw na loolu. ñoom ñoo wax ni ci seeni experts yoo xamante ni dañ leen a yebal ci réew yépp ñu def ay saytu. wax ni dana rey lu ëpp 10 millions doomu aadama. ci at mu nekk. ci at mu nekk. maanaam ñaari at yoo dajal dana rey 20 millions te nag day yokk. loolu ban feebar lañ ko mën a méngaleel ci yi nga xam ne day rey. voilà waaw xam nga tux mi. dafa am ñaari barab yu mu jëm. tey jii yaa ngi ma laaj sànq ni ma lu tax mënuñu ko bàyyi c'est-à-dire boroom xam-xam moo ko defar. dafa am lu ñuy wax addiction. xam nga loolu mala sax. boo ko defee am na fooy jaar ak moom. loolu mu tàmm noonu du ko mën a bàyyi. fi ne nii fi mu toll nii boo yoroon benn mala ci kër gi benn xar. di ko dundalee dara. ba nga war a changer dund bi. da nga ko am nu nga koy changer da nga koy jox. par ndànk-ndànk mais boo ñëwee rek jox ko noonu da koy causer benn stress. comprendre nag léegi nag cerveau. fa la jëm. bu saxaar si tàkkee rek ci kaw bopp bi la jëm ak ci xëtër yi. léegi nag am na ay éléments yoo xam ne moom lañ ko liggéeyee. ay borom xam-xam ñoo ko defar. après dina la wax constitution yi ñu ko defaree. léegi nag bi loolu ñu ko liggéeyee noonu. am na ci lu ñuy wax benzène. waaw dafay gaaw pour mu àgg ci cerveau bi te bu demee dafa am benn xeetu dafa muy laal foo xam ni. yow xet googu ak noonu nga koy yëgee. dafay nekk benn bànneex ci yow loolu la ñuy wax addiction. ba soo ko amul sa bopp di metti. voilà looloo tax cigarette nekk mbir mu yéeme. waaw bari na ñoo xamante ne dañ koy bëgg a bàyyi. dañuy wax ni ñi ko commencé ñëpp 75 yëpp bëgg nañ ko bàyyi. mais addiction bi ma la wax ni moo leen ci bàyyi. mooy maanaam bopp bi tàmm gi mu ko tàmm. ba mënatu la ñàkk ci moom ba sax. mu koy jural maanaam yaram bu tayal. wala mu koy jural bopp buy metti léeg-léeg. waaw loolu mooy. kon daal neexaay bi ñu ciy wax. dafa mel ni. boroomam moo ko sababal boppam. boroomam moo ko sabablu waaw. ak tamit ay boroom xam-xam ñoo ko liggéey. defe ko noonu. voilà kenn jëlul takk bi rek. def ci biir rek paqueté. ay borom xam-xam ñoo jàng xool atome. ay atome yu ñu ko booleel. lii kat nii lay def ci doomu aadama. kon bu ñu ko jëlee boole kook cigarette parce que yu baree ci nekk. waaw ñoom luñ si jublu. waaw liñ si jublu xam nga ay intérêt la rek. waaw parce que ay lobby ñoo nekk ci gannaaw. ci gëstu yi. wane na ni am na ay borom xam-xam yoo xam ne taxaw nañ di bind ay téere. di ko daganal. kon moom ni mu garaawee yëpp am na ñu koy promouvoir. di bind ci seeni livre di wax ni dara newu ci. waaw danger yi ñu wax yëpp nekku ci. nangam ak nangam. te foofu ñooñu bi ñu gëstoo ba gëstu dañoo gis ni industrie du tabac da leen di fay. ci suuf. waaw ñooñu ñëpp ku mel ni Robert Proctor. ñëpp ay bindkat la yoo xam ne bind nañ ci cigarette wax ni du lor. waaw te ay borom xam-xam la ñuy doon. yoo xam ni dañuy jàng ba am fu ñu toll ci médecine. xoolal loolu. léegi nag nit ki bu defaruwul. li ñuy wax maanaam corruption daf koy yóbbaale. voilà su ko defee nag après ñu ñëw nag ci li nga xamee ni moom dëgg-dëgg mën na koo def ci yaramu doomu aadama parce que nañu bàyyi xel ni. yàlla bokk na ci li muy mbugale mooy saxaar. ëllëg yawmal qiyaam yooyu yéen ñi jàng yéen ñu gën a xam loolu ndax boo demee ci suuratul Waaqi'a da nga gis mu ne wa zillin min yahmum la baridin wala karim gis nga ko maanaam sawara bokk na ci yàlla ni mu leen di buggalee mooy saxaar sa fay jóg di jóge ca ndox mu tàng mbaa muy jóge ci biir sawara bi di leen dugg kon maanaam yow naka ngay jëlee saxaar di ko taal di buggal sa bopp te mu leer na ni lii kat fi mu jëm ci yow daf lay lor te cigarette dana feeñ ba ci ay sët dana feeñ ba ci ay doom kon li ñuy gis foofu mooy ndekete ñii tux waaw ñoom li arab naan daxiya mooy dañ leen a sacrifier rek très bien ay borom ay lobby ak i borom xam-xam ñoom ñoo leen sacrifier ngir di am ci ñoom fukki dërëm
fukki dërëm yooyu nag boo ko dajalee ci àdduna bi yëpp ñi xëy jënd ñëpp ay milliards yi personnes jënd mu daal di dellu ci seen i ñoom. dinaa la nettali bu xaw a reelu mais dafa daw yaram. dëgg la. dafa am ñaari frère yoo xam ne seen papa da leen a bàyyeeloon benn boutique. boutique bi nag. du ñu jaay cigarette. waaye benn frère bi. day tux. keneen ki du tux. kii tux moom saa yu xëyee day jël ci xaalisu ci comptoir bi. dem jënd lu muy tux. frère beneen bi ne ko ah yow xaalis bi ñoo ko bokk te man duma tux te yow saa yu xëyee dina am loo ci jël dem. tuxi mu ne ko ah man mënuma bàyyi tux ndax tux bi comme ni nga ko waxee rek boo ko xasee tàmm addiction moom waaw jeex na. frère bi ne ko léegi xam nga nu ñuy def. loo jëlati rek. jënde ko li ngay tuxee. man dinaa jël lu toll noonu denc sama wàll. ñu yem. waa ji nee na loolu ki ko nettali mooy Cheikh Saïd ibn Musfir al-Qaxtaani. borom mag la day jàngale ca Kaaba ga ci Makka. mu ne waa ji bi muy continuer di tux kii di continuer di condamné loolu. nee na bi ñu si tegee ñetti at. waa ji dajji condamnéem mu gis ne li mu dajale mën na tabax ab jàkk. mu dem tabax ci jàkk. allahu akbar. xoole kii lu mu tux ci xaalis. tux na daanaka valeuru jàkk. dëgg la mu ngi noonu. waaw si ñetti at. dëgg la kon xam nga loolu. defe naa daal. lu doy waar war nañ ko seetaat. te itam foofu nga daaneel noonu. dina man itam dinaa la nettali tamit pour wax la rek. expérience biñ ciy gis ak li muy lor ci doomu adama yi. parce que ci kaawu addiction bi ma lay wax nii rek tàmm gi nga koy tàmm ba sa bopp bi nekk loo xam ne daf ko miin ba du mucc ci moom. waaw léegi loolu dama la ciy nettali benn kilifa boo xamee ni. bi mu feebaree ba entré hôpital nekk urgence. presque def na 1 mois foofu. te tuxul te moom dafa tàmmoon tux. guddi ak bëccëg danaan tux. mais nag comme nekk na foofu te dañ koy tere. mu nekk foofu ci urgence médecin yi tere loolu. ba mu def fa 1 mois. léegi bi mu demee ba def 1 mois ba wér ba génn médecin bi tamit gën ko dénk. ne ko yow comme toog nga 1 mois tuxoo ko. am nga chance su bàyyi ko parce que peut-être sa bopp mën na koo fàtte. mais bi mu demee ba këram li lay gën a motiver mooy fa nga doon toog. fi nga daan toog sa buntu kër am na ñoo xam ne saa suñ toogee seen buntu kër rek am na barab bu ñuy toxee ñoom léegi boo delloo foofu dafa am lu lay manqué parce que saa soo musee toog fii rek cigarette bi ngay génne rek kii gis nga bi mu ñëwaatee ci kër gi bi mu defee ay fan rek dañ doom yi nañ ko jëndal cigarette doom yi bañ mais mujj gi la woon ne addiction bi dafa doy waar da doon mujj di jooy ci kër gi ndax tux rek di jooy carrément parce que mënul jóg jënd ji te doom yi mënuñu ko dañoo bañ mais dañoo mujj dem jëndal ko jox ko. ndax mu noppi. ndax mënuñu seetaan seen bàyyi di jooy noonu c'est-à-dire ay borom xam-xam ñoo ko liggéey. kon de ñi ci duggagul. bu ñu xamee loolu. waaw defe naa du ñu gis luy lore. nan ci arrière bu baax a baax a baax ndax tamit. ak ñi commencé mos. ñi commencé mos wala sax nga am ay xarit yu koy tux. voilà da nga leen war a sori. voilà da nga leen war a sori. parce que la cay dugal doo ko xam. nooyi boobu nga koy nooyu noonu. kon ku dul tux bu mu am xaritu. waaw kuy tux wala bu koy amit buy tux nanu séparé wu. ndax du lu baax. mais est-ce que sax dend bi ñuy dend kii di tux kii di muqi moom. waaw li gën a doy waar mooy yow jox bi mu la koy jox. xam nga boo xoolee cigarette bi. si gannaaw ni day am benn genre éponge. loolu filtre la. ndax ki la ko liggéeyal moo la gën a xam ni lii dafa bon boo ko doon xëcc direct bu fekkonte ni defuñu ci filtre boobu. da nga gis ku daanu ci mbedd yi dee. ndax tux mi mais boo xëccee da koy filtrer nga dem si biir. mais nag yow mi nga xam ne yow da nga koy jot direct. saxaar bi day taal muy saxaar. nga di ko jot direct kooku yow lépp ngay jël. toxique bi yëpp ngay jël. kee moom la mu seggoon. yow doo ci segg dara waaw yow doo ci segg dara da ngay ñëw jël ko direct. te cigarette dafa am goudron. goudron waaw xam nga. xoolal li ñuy def si tali yi. goudron bu jàppee tàngaay du ko bàyyi. goudron ku ne xam ne dafa tàng. bu jàppee tàngaay du ko bàyyi. loolu day dem ba day déposé wu ci sa xëtër yi. léegi nag bu déposé wu ci sa xëtër yi da ngay gis loo yëkkati rek da ngay sonn. sa morom mi yow boo amee 26 ans day yàq xëtër yi. yow sa morom mi am 26 ans. bu ñëwee yëkkati dara. yow boo ko yëkkati di nga def ñaari yoon effort bi.
te bu doxee tuuti nga dox tuuti nga commencé appat noonu lay def ci doomu aadama xam nga sànq wax naa ne kon sportif yi du ñuy faral di tux waaw dañ leen koy tere sportif yi waaw booy tux moom day mel ni li nga sport amul benn njëriñ parce que yaa ngi defar sa yaram yaa ngi dégradé sa yaram voilà beneen bi ci des mooy leneen moom xam nga sànq wax naa ne dina dem ba feeñ ci ay sët xam nga waaw dina dem ba feeñ ci ay sët gis nga système immunitaire maanaam liy sàmm doomu adama bi ak liy tax du xiibon maanaam wér-gu-yaram dañ koy donn yenn saa ngi gis xale bu xiibon fekk xiibon bi wéradi googu mu ngi ko donnee ci waajur wér-gu-yaram itam dañ koy donn c'est-à-dire maanaam nit ki bu demee ba tux ba yàqu carrément ba affaire bi jaxasoog deretam ak yàppam ak tout dafay dem ba day attaqué gènam yi xale bi nga xam ne papam dafa chronique ci tux kooku du yemoo ki nga xam ne ni papam mu ngi mucc ci loolu beneen bi ci des mooy yónni bi ni yónni xale yi nga jël sax am na ñoo xam ne waajur yoo xam ne dañ koy tux non seulement waaye dañuy jox seen doom ni ko demal nga jëndal ma kooku waxuma la dara rek mais xencu bi mu koy xencu rek mu yor cigarette bi di ko xencu nii rek te xale yi xam nga ba dañ ciy fo voilà mbaa ñuy tux tuxlu sax waaw mbaa ñuy tux tuxlu yaa leen ko jàngal voilà gis nga ko mu ngi noonu arab yi dañu wax lu am solo mu ne bu fekkee ne borom kër gi moo jël tama di tëgg nee na waa kër gi moom bu leen kenn tere fecc ida kaana rabbul bayti li doffi daariban fa chimatu ahlil bayti kullihim raqsu ci lu wér te defe naa kuy tux ku nekk bëggoo sa doom tux déedéet mais ndekete tux bi nga koy tux sax soo wattuwul yaa ngi ci wàll say doom faible boo xam ne dina nekk ci seen wér-gu-yaram te oustaz seddaay bi lay gën a yokk ndax ñoom dañ koy tàngaloo su demee ba ñu sedd nii rek dañuy taal rek kon soo watul borom dana jël sax lu ëpp voilà dana jël sax lu ëpp la mu daan tux ci tàngaay wi te boobu musiba day gën a yokk ndax maanaam fi mu toll nii gis nga rawatina nag yow mi nga xam ne da nga ni ab jullit nga war a roy ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam war a jël alxuraan muy sa référence alxuraan dafa dem bay sàmm garab yi sax dañ leen di war a sàmm waru leen a lor ci sa bakkan nii waxuma la nag yow sa jëmmi bopp yow bul yaakaar ne sa yaram am nga droit def ci lépp ndax binduloo sa bopp da nga xëy rek ñëw fi kon nag yàlla mi la bind daf la tegal ay yoon yoo xam ni ci nga war a jaar boo xoolee tey jii ku mel ni nazi yi bu demee ba ñooñu nga xam ne ay yéefar lañ jabootu Hitler gi nga xam ne lu ñaaw lu ne def nañ ko ci àdduna waaye Hitler ak gouvernement am demoon nañu ba tere ay cigarette ak yu demee ni moom parce que peuple bu ko ëppale doo wér waaw peuple bu ko ëppale rek lu muy tux bu la ëppalee lu muy consommer cigarette moom moo la gën a wéradi te nit moom boo wéradee sa dafay feeñ ci sa économie day feeñ ci sa xel day feeñ ci sa lépp réew mu koy baril daal dana jafe mu jëm ca kanam waaw si kattanu borom loolu day kon defe naa képp koo xam ne yaa ngi doon jege ñuy tux sa xel di la ko jox ndax ñu bari dañ naan booy tux day wane ne yow jantal nga yow est-ce que loolu dëgg-dëgg mooy njàmbaat waaw xam nga ki nga xam ne sax yow mosuloo tux kooku bu amee jafe-jafe wala mu feebar ba ñëw ci yow la ngay def pour mu mën a delsi wala wér-gu-yaram mën a delsi wute nag ki nga xam ni tey jii day tux kee mën nga ko cee jox ñett du feeñ ndax ñun dañ ci am ay malade yenn saa yi nga gis koo xamante ni day tux na ba presque dënn bi yàqu na buy wax day mel ni ab robot mooy wax parce que da ngay gis dënn bi di mel ni ab amortisseur moo lay wan ne bronche yeeg yépp yàqu na léegi nag kooku su fekkente ni da nga koy bëgg di jox garab feebar bu ko mën a laal garab goo ko mën a jox day mel ni vraiment tooke gi day xeex ak garab gi parce que li nekk ci yaramam ci tooke kenn mënu ko wax kenn mënu ko kon tux li dimbale yaram bi pour mu am doole mën a dékku yenn lépp lay déstabiliser amul secteur bu mu dul laal waaw dëkk bu amul armée rek voilà comme dëkk bu amul armée ku bëgg a song da nga koy song ñëw song moo tax maanaam comme li nga wax sànk rek ñu ci bari affaire u àndandoo moo leen ci dugal na waajur yi gën a yaraat seeni doom xool ñan la ñuy àndal waaye tamit su dee sa borom kër day tux nga nekk soxna xam naa ni jigéen ñi tux sax bëri na si réew mi léegi dëgg la ak fee bari sax bëri na si réew mi bu yeboo moom nañ ko wax te jébaane ko te ñu moytu ko dëgg la waaye bëri na loolu waaye li gën a bëri ku góor ki mooy tux dend ak soxnaam léegi soxna si nan lay def kon waaw su boobaa xam comme ni ñu koy waxee rek am na ñoo xamante ni danañ gàtt xel ba dañ koy sax tux ci biir néeg
am na ñoo ne boo duggee ci biir néeg même boo fekkul ñuy tux da ngay gis saxaar sa nefa néegu tuxkat néegu tuxkat voilà léegi nag yow ndaw si nga xam ne yaay noyyi ci loolu wala nga nekk ak ki nga xamante ni day tux loo man ci ñaax ko mu dellu gannaaw def ko ndax itam am na fu mu la mën a lore waaw am na yu bari yu mën a indi mën na indi ay malformation tooke jooju ci jigéen ñi la gën a jigéen ñi wérul ñi sax ci la gën a doy waar lu demee na waaw malformation mooy xale boo xamante ni dafa juddu mais dafa am ay problème congénital mooy ci biiru yaayam yenn yi tubaabal nga mbir mi de tubaabal nga ko loolu mooy lan mooy maanaam kii tey jii tooke jooju nga xam ne yaay ji da koy nokki mu jóge ci nga xam nga tey jii est-ce que xam nga ni xëtër barabu tooke la dafa am tooke waaw barabu tooke la xëtër tey jii kii tux xamul sax li muy def yow barab ba muy jëm dafa am tooke ju fa ne mu war koo segg yow nga dolli ci yow nga ñëw sottiwaat fa voilà comme maanaam sunu borom subhaanahu wa taala xam nga di nga dégg mu ni min sharri ma xalaq maa ngi muslu ci yàlla ci lépp loo xamante ni tey ji yàlla da koo bind mu nekk ak loraange comprendre kon maanaam jaww ji ni yàlla bàyyiwu ko noonu am na ay tooke yu ci ne léegi nag ñun bu nuy nokki bu nuy noyyi dañuy xëccaale lool suñu demee ba yegg ci sunuy xëtër sunu borom nag daal di koy segg génne ko loolu mooy ak nokki noyyi ak nokki mooy dugal génne saa soo génnee rek tooke mooy génn léegi nag nu jaww ji amee ay tooke xëtër gi am tooke goo xam ne daf ko war a segg yow nga jëlaat paan dolliwaat comme maanaam fu ñu fooy toll kon boo wattuwul daal tooke day jóge si biti di dugg tooke nga waroon génni du am fu mu jaar wala nga di ko gën a dolli di ko dolli kon moo tax maanaam loolu bu fekkente ne ku jigéen kaa ngi koy def te dendeek koo xam ne day tux na ko maytu ndax boobaa bu fekkente ne da nga wann lool xale bi ni muy formé woo ci biir bi am na cër yoo xamante ne mën na ko déranger ba buy ñëw da indi ak matadi wala mu indi loo xam ne te loolu kenn bëggu ko boo sañoon sa dooma fii dàq waaw vraiment te tamit oustaz liñ ci xamul mooy seen espérance de vie day wàññeeku tuxkat yi képp ku ci romb 65 ans gudd nga fan te nag boo xasee àgg foofu balaa nga faa yegg sax doon sagaru nit dootoo mën dara sagaru nit ngay doon waaw da ngay am fonte musculaire di jeexaay bu yéemee waaw kon maanaam cigarette dafa nekk lu yéeme dafa dem ba gouvernement yi gis nga dañuy jël paquet bi di ci dessiné ay ñu kii ak yooyu mais ñoom ñoo la gën a xam ne nit ñi duñ ko bàyyi parce que addiction bi moo tax waaw addiction lu doyo waar la waaw bu amoon ci maladie sax da ngay gis dalay topp comme xaj waaw dafay dem ba day bokk ci yow Oustaz kon de waaw cigarette moo gën a garaaw yamba moo gën a garaaw sàngara waaw lu tax ñuy tere yamba waaw di tere sàngara bàyyi cigarette tey jii waajur bu fi gis sa doom di naan yamba de sa doom di naan sàngara rek nga tëb jóg kii yàqu na kii nangam na mais boo gisee mu yor ko ne mu woyof cigarette gën a bon cigarette moo gën a bon téeméeri junni ndax yow tey jii soo ko bàyyee di nga toog fukki at muy doog a dañ ngay doog a yemoo ki nga xam ne mosul tox jeexante bi day des ci sa yaram fukki at mu des ci sa yaram dañuy wax ni maanaam cigarette 10 fois il est 10 fois plus mauvais que l'alcool fukki yoon la gën a bone alcool ndax ni muy def ci doomu adama te boutique yépp a ngi koy jaay ña koy jaay ay jullit lañu waaw ay jullit lañu ñooy jaay cigarette si ñoo koy tox ñoo koy jaay waaw mu nekk lu yéeme jeunesse koo ci waxal rek mu ne la dañ makruh dañ ko sib li kon sàngara moom xanaa dañ ko sopp waaw bu léegi nag léegi yow ba ay borom xam-xam bu ñu taxawee ba gëstu ba ne cigarette moo gën a bon sàngara te sàngara nekk loo xaraam loolu moom kenn werantewu ci lee bu ko gënee bon ci wér-gu-yaram gën koo bon ci lépp lu muy def kon maanaam dañu war a xam ni ab jullit warul di foowe bakkanam ndax man li may faral di laaj mooy ki nga xam ni tey jii dafa tux cigarette képp kuy tux cigarette booy faatu ci li la rey dina cigarette dina ci bokk parce que boo feebaree benn day ñëw dolli ci poids bi bu fekkente ni lii daf la war a lor comme ça par exemple nga am AVC wala nga am tension bu yéeg fekk yaa ngi tux cigarette day ñëw gën a maanaam multiplier jafe-jafe ji waaw léegi nag su fekkente ni yow li la rey cigarette daf cee bokk wala tux bi nga doon tux da cee bokk su boobaa kooku lu ñu ko mën a àtte waaw dafa yéeme waaw dafa yéeme waaw moo tax kon yaa Cheikh defe naa ne képp ku bëgg lu leer ci mbirum tux
te sax defe naa ñoom ñoo ñu gën a xam lii. ndax nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp. laataa ngay tux sa wér-gu-yaram ni mu meloon ak bi nga tàmbalee tux sa wér-gu-yaram ni mu mel. defe naa li alxuraan wax balil insaanu ala nafsihi basira war na leer foofu. waaye ànd ak ne jafe na lool nit ki génn ci. ki ko bëgg a bàyyi. lan nga jàpp ne. moo ko ciy gën a mën a dimbali. waaw li ko ci gën a mën a dimbali xam nga toxication boobu ni mu amee noonu la amee détoxication. waaw am na ñoo xamante ni dañuy dem pour bàyyi ko mais nag. il faut que nga am capacité pour faire face. waaw xam ni lii jafe-jafe la. bakkan la du leneen. bakkan képp la. kon li la du loo xam ne boo ko bàyyee dee. mooy nga xam ne lii moom baaxul. lii baaxul. ñi koy mën a bàyyi yëpp réussir mooy ñi am pas-pas. parce que maanaam 75% ont essayé d'abandonner. 75% ci ñiy tux. bis ñëwoon nañu arrêté. waaw ñoom ñëpp laaj leen koo dendee muy tux di nga dégg mu ne la man ka toogoon naa jamono boo xam ne bàyyi naa ko. mais la ko ciy delloo si waat du ko xam. mooy boroom xam-xam bu saay bële la mu def. def fexe ba boole ay molécule ak yooyu liggéeyee ko noo xam ne boo taalee. booy muqee mu jëm ci cerveau bi laal foo xamee ni. wax dëgg yàlla da ngay bëgg mu fay laal saa su ne. voilà léegi nag boroom xam-xam boobu pour nga mucc ci moom. ragal yàlla nga war a jiital ndax inna xayra zaadi taqwa. gis nga ki ko bëgg bàyyi te yàlla tax. kooku day réussir. macha allah ki ko bëgg a bàyyi rek te xam ni lii sunu borom da ko xaraamal. lu ci ëpp kooku day réussir. du dellu si waat. waaw mais ñi ko bàyyi ñëpp. ngir kii dañuy dellu si waat su ko defee nag détoxication boobu ay produits yu ñuy jox nit ki la. ñu koy booleeg meew di ko naan. muy dindi affaire yi ndànk-ndànk. ba mu jeex tàkk ci yaramam. noonu lañ koy dindee mais ala kulli haal mbir la moo xam ne lu mën a yàgg ci yaram la. lu mën a yàgg ci yaram la. te yow mi nga xam ne yaay tux. ba yegg yenn at yi. doo mës a yemoo ki nga xamante ni tuxul ndax tamit lu bari ci néew kàttan yi nga gis ni góor ñi di ko jàmbat. loolu kese la. waaw day indi néew kattan. day indi néew kattan gu am doole. waaw néew kattanam sax dafa bokk ci néew kattan yi gën a jafe faj. waaw parce que maanaam mbir mu sore la. te dañuy wax tamit kuy tux yi yooyu ba ñàkk sa xel pour delloosiwaat ko tamit day jafe. waaw pour delloosiwaat ko day jafe ndax day jël benn temps. ndax li ma la wax sànq rek. ay borom xam-xam a ko liggéey. xam nga ki yow mii dindi loola. ka ko def da nga ko ëppal xam-xam. yow mi nga xam ne yow yaa dindi loola ka ko def da nga ko ëppal xam-xam. cigarette ñi ko defar. ëpp ñu leen xam-xam. xam nañ lan mooy laal doomu adama ci biir. lan mooy li nga xam ne bu ko doomu adama tàmmee du ko mën a baax. ñu jël lépp boole. day dem ba xet gi sax yow daf lay neex. waaw ñiy tox day dem ba xetu cigarette gi. kooku de moom da leen di neex. dana yéem. voilà loolu la dañuy jékki-jékki am mar moo xam ni marum cigarette. mar moo xam ni faaw ñu jóg am na ñu def ak moom. ñooñu bari dinañ dajale xaalis. waaw loolu de mooy jafe-jafe bi. defe naa ne ku sa loxo jotu sa ginnaaw. waaw loo am nga toxe ko. waaw xaw ma kañ ngay dajale dara. waaw mu ngi noonu. maanaam cause yi mu mën a def ci économie sax daa bari. dafa bari parce que yow tey jii soo xasee tàmm. yenn liggéey yi doo ko mën. parce que commencé nga di tux. xale yu góor yi amatul benn contrôle ku fi am 16 ans rek commencé nga di tux. te tamit jigéen ñi ni ñuy tuxee dafa gën a yokk. da ngay toog ci garage nii sax gis jigéen juy tux. waaw te bu njëkk loolu kenn xalaatu ko woon fii ci réew mi. waaye yooyu yëpp ay jikko yu wàll si yàlla li nga wax sànq ndaxte soo nekkee kuy tux bu yàggee faaw nga tux dëgg la yal nañu yàlla defal tawfiq kon bu fekkoon am na kàddu yooyu jeexale lan lay doon bon xanaa di la gërëm bu baax a baax di ñaan borom bi subhanahu wa taala liggéey bu rafet bi nga xam ne institut Al Houda ñu ngi koy taxawee ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nekk gën a yaatu ndax mbir la moo xamante ni liggéeyu avenir la waaw liggéeyu yaraat xale yi delloo leen ci pas-pas bu leer waaw ñu nekk ay nit yoo xamante ni ëllëg dañuy mën a jariñ seen bopp jariñ seen i wayjur jariñ seen askan en tout cas liggéey bu rafet ngeen nekk te wax dëgg yàlla képp kuy jullit te bëgg lu baax bëgg dox ci yoonu yàlla kat mënul def lu dul rafetlu ko ak tamit mën leen a nekk seen gannaaw di leen jàppale si kattanu borom bi su ko defee nag di dénk wayjur yëpp ñu gën a xool njaboot gi waaw tux dafa nekk loo xamante ni lu yéeme la waaw dafa nekk mbir moo xam ne day wàññi say fan day wàññi sa njariñ day wàññi sam xel day wàññi say kattan kon lépp loo xamante ni wax dëgg yàlla jëm na ci wàllu woowu lu nit ñi war a artu la kon loolu mooy kàddu yi ñuy tëjoo yal na yàlla defal ñu tawfiq defal leen ko yéen ñi doon ànd ak ñun di
seetaan ak déglu jataay bii nga xam ne jàpp naa ne bu am solo la ku ko déglu ku nekk su fekkoon ne doon nga xalaat pour di essayer di tux danga ci dellu ginnaaw waaye képp ku koy jëfandikoo it boo ko seetaanee maa nga dégg ko defe naa ne danga gën a artuwaat sa bopp te xam ne yaa ngi ci mbir moo xam ne dafay yóbbu sa bakkan lu jiitu loolu day yóbbu sa wér-gu-yaram yóbbu sa kàttan waaye yóbbu sa diine ndax xam ngeen tux lu yàlla tere la yàlla li muy tere lépp du ko tudd ndax am na loo xam ne jarul mu koy tudd su fekkoon lépp lu xaraam rekk dañ naan aaya bii moo ñëw di ko wax aaya bii moo ñëw di xaraamal cigarette aaya bii moo ñëw di xaraamal ndàngam loolu même jaamu yàlla yi sa alxuraan du ñëw di ko détaillé alxuraan ñëwul wax ñu jullik timis 2 ràkk la ñëwul wax ñu jullik suba 2 ràkk la alxuraan waxuñu azaka ñaata lañ ci génnee ci azakay mbay wala azakay commerce wala azakay jur wala li ñuy génnee ci suuf amul dara loo xam ne alxuraan daf ko détaillé waaye alxuraan téere la boo xam ne bu tënku la daf lay jox ay règles générales yoo xam ne dalay niital sa àdduna boo gisee al imaamu Shafii ne bu yàlla wàccewul woon ci alxuraan lu dul suuratul asri kon saar bii rek dana doy jaam ñi ngir ñu gindeeku law ma anzal allahu taala min hada al kitaabi illa hadihi suura la kafatuhum kon kooku am na lu taxoon muy wax wa alxuraan lay teg ci benn yoon woowu lépp lu la cay jëme lu baax la lépp lu la cay génnee lu ñu tere la moo tax yàlla ne wa yuxillu lahum tayibaat day daganal ci ñoom yu teey yi waaye wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is lépp loo xam ne lu teeya di la daf koy tere suñ la ne woon cigarette lu sell la wala lu ñàkk sell la def naan tudd nga fi OMS nga xam ne sax diine taxu leen a jóg ci wér-gu-yaram la ñuy gëstu waaye terewul dañ ko tere soññee ci tere ko boo duggee ci barab boo xam ne barab bu yiw la dañ fay bind ne fii bu fi kenn tux même bu dee du barabu sax jaamukaayu yàlla kon xam nga ne loolu du lu teey du lu sell du lu baax kon yàlla du daganal loolu mukk ndax yàlla moo ne yuxillu lahum at-tayyibaat wa yuxarrimu alayhim al-xabaa'is léegi sëñ bi wax na ne tux li muy rey toll na at mu nekk 10 million maanaam jàppal ne chaque minute bu nekk am na benn doomu aadama bu faatu ci sababu tux kon loolu luy reyee lu toll noonu defe naa ne sampuwul ci àdduna bi loolu moo gën a garaaw tuberculose moo gën a garaaw sida moo gën a garaaw corona bi nga xam ne dafa tiitaloon ñëpp ndax kii li muy rey dara reyu ko ci àdduna bi te ñun ñëpp gis nañ ko ñiy faatu tey tux ñu ëpp fuuf ñi nga xam ne dañu faatu te daawuñu tux kon xam nga ne loolu doy waar la te loo xam ne la tey yaa ngi koy def waaye sa doom bu sa góon di ko def nga tere ko kon bu doon lu baax la bu doon lu sell la kon doo ko nangu kon li nga xam ne bëggaloo ko sa doom bëggaloo ko say sët bëggaloo ko say njaboot lu tax nga ciy dugal sa bakkan kon nañu delloo si waat xel yi te ñu xam ne yàlla subhanahu wa taala def ne bu leen rey seen bopp wala taqtulu anfusakum bu leen rey seen bopp yàlla ne man dama leen a yërëm inna allaha kaana bikum rahima looloo tax borom bi tere ku rey boppam rey sa bopp ak rey sa morom ñoo bokk yem bakkaaru rey la lii xaru la dangaa rey sa bopp lële dangaa rey beneen bakkan te defe naa nag li gën a nitadi mooy nga rey sa bopp xanaa booy rey sax nga rey keneen dañu naan sax kii am na lu tax muy def waaye rey sa bopp moom nit ki amu ci benn intérêt te imaam wax na ko léegi kuy tux ba jaare ci faatu sa àtte mënuñ ko yóbbu lu dul ci ne dangaa rey sa bopp ndax loolu moom la ñuy tuddee al intixaarul bati mooy xaru boo xam ne danga koo yéexal maanaam ki takk
buum ci baatam dem lon ko ci garab wadd kooku xaru na waaye da koo def ci saasi waaye yow mi toog mu wóor na lii day yóbbu sa bakkan soo waroon dund téeméeri at mënatoo dund juróom benn fukki at ci sababu sa tux ndax yaa gaaral sa wér-gu-yaram loo xam ne mayu la ngay dund at yu toll noonu moo tax boo reyul sa bopp léegi yaa ngi rey sa bopp loo waroon na dund waaw comme ni ko professeur waxee kon nañ yëg ne loolu xeetu xaru la kon ñun li ñu mën mooy laaya biir bokk jullit ñi te ñiy tux li leen ciy génnee mooy ñu njëkk a nangu ne lii ñuy def baaxut ndax loo nanguwul ne lii baaxut doo ci wax dëgg doo si jóg koy wax ne tux mu naan la non dañ ko sib dañ ko lii mooy yow pare woo pour bàyyi ko comme pare woo pour bàyyi ko nag yow waxtaan bi mënul la neex mënoo ko dégg waaye nañu ubbi suñuy xel delluwaat ci suñu njàngale diine comme ni mu ko waxee nangu ne lii bàkkaar la moo tax tuub li ci borom bi njëkk a santaane mooy an nadamu ala ma faat rëccu boo rëccoo rek yow daanaka tuub nga mu des nag nga def ay jéego yooyu génnee ca la nga nekkoon mooy wan niyatu an laa yauda ila dambin fi ma baqiya min umri jàpp ne lii moom sama dund araamal naa ko waaye nag nga moytu di toogandoog ay nit ñu safaan ay nit ñoo xam ne ñu bari ci li leen ci dugal ay xarit la ku ko bàyyi it say xarit ñoo la ciy delloowaat kon ni nga hijra mooy ni nga gàddaayee tux mi noonu ngay gàddaayee jëmm ya koy def ndax hijra dafa am ay façon dafa am hijratul amal dafa am hijratul ashxaas dafa am hijratul makaan mooy gàddaay ñetti gàddaay la da ngay gàddaay ab dëkk ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaay woon jógee Màkka dem Madina kon bàyyi na dëkk dem ci beneen dëkk ngir mën fa dundu jaamu fa boroomam waaye hijratul ashxaas am na jëmm yoo xam ne da nga leen di war a gàddaay laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi al axir yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasula kon ki nga xam ne dafa nekk si beneen yoon boo xam ne du yoon wu jub kooku da nga ko war a sori moo tax borom Laxdari ne wala yajuuzu lahu mujaalasatu faasiqin ab kàccoor bul toogandoog moom ndax boo toogandoog moom rek mu dugal la ci biir ay giraawaaleem beneen bi mooy gàddaay ab jëf mooy jëf joo xam ne ju safaanu la nga gàddaay ko bàyyi ko ba kon loolu yëpp boo xoolee da nga koy fekk si biir tux kon soo nee yonent bi gàddaay woon na jóge Màkka dem Madina gàddaay boobu nu mu diise woon gàddaay tux moo ko gën a woyof kon nañu gëm ne mën nañ ko bàyyi tey jëfandikoo yu teey yi yu sell yi xool yi nga xam ne médecins yi ñu mel ni professeur Youssouf dañ koy dénkaane nga xam ne boo ñëwee ñu jox la ay mbir yoo xam ne soo koy jël di ko naan wala di ko lekk dina tax ba mu lay fàtteloo loolu la sa xel di laaj ak sa bopp di laaj loolu nga dimbandikoo ragal yàlla soo dimbandikoo yàlla wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh ku wekk sa bopp ci yàlla dogu ñaan ne yàlla lii dama ko bëgg a bàyyi te dëgg rek tax la jóg yàlla dina la dimbali insha allahu taala kon képp kuy jëfandikoo lii na nga yëg ne dafa xaraam na nga yëg ne soo koy jëfandikoo mën na la yóbbu àllaaxira te bu la yóbboo sab àtte du lenn lu dul dangaa faat sa bakkan oustaz loolu li koy dëggal sax mooy xam nga dafa am na lu ñuy wax plomb loolu il fait partie des éléments les plus lourds dafa diis maanaam atomes yi gën a diis ci la bokk ba buur yi fi mosoon a jaar daan nañ ko jëfandikoo ngir poisonante nit wala rey nit waaw parce que poison bu am doole la loolu mu ngi ci biir cigarette bi mais nag dañu ko dégradé mu nekk à long terme comme ni nga ko waxee sànq rey gooy rey sa bopp waaye nag ci ay waxtu yu gudd waaw kon daal nañu moytu ñu ngi ñaan yàlla mu dimbale leen yéen ñi nga xam ne yàlla da leen ko nattoo ba ngeen mucc ci musiba bi ndax musiba boo xam ne moo gën a rëy musibab sàngara te sàngara yonent bi alayhi salaatu wassalaam lim ci wax ak ku ko def ñu war la bàccal door la ay yar yu doy waar si kanam ay mbooloo ngir ne naan nga sàngara bu fekkee ne sàngara boobu li muy def tux da koy fulandi ba fukki yoon kon bu sàngara araamee tux a gën a araam
dorog ni muy def bu fekkee ne tux a gën a bon kon day tux cigarette moo gën a xaraam ndax li gën a mën a lore rek moo gën a xaraam yàlla nañu yàlla defal tawfiq ñu ngi lay jaajëfal professeur xam naa waxtaan wi buñ ko continuer woon it du jeex waaye ngir xër rek suñuy mbokk jullit ngir ngeen jotaat seen wér-gu-yaram waaye ngeen jegewaat seen boroom ndax nañu yëg ne malaaka yi lépp luy lor doomu aadama rek loolu da leen di lor ci ay xeetu xeet moo tax sooy ñëw jumaa ñu ne la na nga parfum da nga def lii na nga def lii ndax malaaka yi dañ ciy loro su fekkee ne da nga am xel bu naqari xoole ki nga xam nag dafa dund ci xet googu kooku malaaka du ko jege ba di ko yëram yàlla nañu yàlla defal tawfiq yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim wa sallallahu wa sallim ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin فخور بإسلامي فمنه ارتويت أنا الضامي